salaamaaleykum wa rahmatullah waa sihatul jism wéru yaram ñu ngi ziar ñëpp mbokk ma mu doon laajaat ci wàllu kaane ak tuumaalam yooyu dëgg la de kaane de moom li nga wax na ma dañ koo tuumaala ba mënatu la set wante rek moo gàncax yëpp a yëpp te moom cafkaam gi keneen koo demee da nga ko fekkee geneen cafka ko gum siiwee goo xam ne ñi koy moytu moom lañ koy moytoo moom loolu rek ci nekk wante kaane moom dara ëpp ko njëriñ ni gàncax yi mel rek te ni ñuy fajee di ko jëfan bokk ci dund bi moom mi ci la bokk kaane ci dund bi la bokk dañ koy boole am na ñoo xam ne daanaka luñ lekk boo ko xoolee da nga ko cee fekk xëy na nag ñun niñ koy jëfandikoo nag ñenn ñi loolu nag mooy indi jafe-jafe loolu nag damay wax ne moom suukar ak lem ak ndox ci yem moom luñ ko def gis sëkk wante kaane suñ ko jëfandikoo ci jëfandikoo bu yem moo gàncax yëpp ñoo yem ci wàllu njëriñ te moom sax dafa garaaw bu muy aar ndax li ci borom xam-xam yi wax sax war a ñeneen su ko wax sax laa wax ndax ku amul xam-xam du gëm loolu waaye am na tuuti ñu ci kii yoo xam ne xam nañ ko bu baax sax te ñu koy jëfandikoo te loolu li ci ne mooy moom dafa yor ferñeent yi nga xam ne moom la yaram di soxla yu ci bari te loolu rek ci la ñuy natt njëriñal gàncax gi wala ñàkk njëriñam lu mel ne ndax doom boobu rek ngay gis doomu kaane boobu ak xeetam yu bari yëpp kaane xeeñ bi mooy bëree beeg bu ndaw beeg bu sew bi ay giir lañ waaye ndox moo de noonu day am ndox waaw dina am it protéine te loolu ci lii tabax la yaram la bokk doonte lu ndaw la lu yem la ci am bariwut am na ko am na fibre it moom it bëriloo ko sax waaye am na ko fibre ci li nga xam ne tey day tax nit ki li mooy lekk di gaaw a rees ci la bokk am na calcium it lu yem calcium ku ne xam na ko ci wàllu yax waaw am na magnésium ko ci ñu bari xam nañ ko mooy tam phosphore am na ko potassium am na ko yooyu yëpp dafa baax ci wàllu deret ni may doxee moo tax ñu bari sax di wax ne boo koy jëfandikoo du am problème mu xol zinc am na ko am na cuivre am na manganèse sélénium vitamine yi bari na ko trop vitamine C dañuy wane gis nga orange bi nga xam ne tey li ñuy wax yëpp vitamine C tax moom kaane nii moo ko ëppale fépp mopp vitamine C orange boobu noonu kon te vitamine C boobu dafa bokk ci ay njëriñam lu bari mooy sàmm yaram aar ko waaw ba yenn tawat yu bari du ko moo tax kaane boo koy laal toujours ci li ngay lekk tawat yi nii di yàpp nit ñi di dalee ni du la dal fu mu ne gis nga grippe beeg sibiru beeg maa ñuq yooyu nga xam ne lu xew rek ñu ne ñetab ci sa kaw te yooyu yëpp li koy def lu dara lu mooy ñàkk kaaraange yaram kaane bi boo koy lekk noonu lay mel dafa lay sàmm dalay aar loolu da yomb ci yow te vitamine C boobu ci la bokk vitamine B am na ko B1 B2 B3 ba ci B5 B6 yëpp am na ko vitamine E am na ko vitamine A noonu am na ko vitamine K noonu bu ma ko toppan kenn xam nga lii yëpp mënta dajee ci am meññeef wax dëgg yàlla ñu naan baaxul di ko tam di ko jiiñ yoo xam ne kenn xamul lan la te lii ci tënk rek waaye suñ ko tënkoon nga xam ne loolu bari njëriñ la moom kaane moo tax sax wax nañ ne ferñeent yooyu surtout am na lu ñuy wax capsaïcine mooy tax muy weex nii di saf nii wax nañ ne cellules cancer yi nga xam ne tey mooy tax feebar yu bon yi di dal nit bu dee ñeent fukki xeet yoo xam ne moom kaane mii daf koy rey boo koy jëfandikoo da koy rey ci sa yaram du ci mën a dund moo xam cancer bi loolu colon bi la te ñu bareen ko yor fu bala cancer yi laal foie bi moom it ñu bari cancer bi laal poumon bi xatar bi ñu bari ba ci pancréas bi noonu ba ci wàllu deret sax ñu bari fu mu ne seen deret foo demee fu mu ne kenn xamul lan la bari lool yii yëpp nga xam ne mooy yi gën a sonale nit ki li mooy lekk bu koy laal li ci tujjal kaane laal ko loolu daf koy sàmm ba jafe-jafe yooyu du ko am ba ci wàllu gis nga yax yi métti da koy faj gis nga frotté boobu ñu waxoon man gisaguma lu ko mel ci wàllu frotté xam naa su ko nit ñi xamoon sax lu bari ñuy frotté wu dañ ko bàyyi
kaane mi képp nga dëbb ko ba mokk rut nga boole ko carotte bi mélangé ko tàngal ko ba mu tàng nga teg ko ne di ko frodé wu ci luy métti lu ko mel amul bari na ñu bëree bëri ñoo xam ne tàggoo nañu yenn xeeti métti yoo xam ne foogoo nañu duñ tàggoo moom te loolu moo ko dindi kon kaane bi ci wàllu métit baax na ci trop ku sofe yi articulation yooyu di métti na koy tukki laal ko tuuti ci li may lekk boole ko li ma wax noonu def ko poudre boole ko carotte tàngal ko ba mu tàng mu bàyyi ko mu seey ba jaxasoo di ko ci diw daara lu ko ci gën amul ñii nga xam ne bëgguñu seen yaram jàll ci àgg yenn daw it buñ koy boole ci li ñuy lekk noonu ñi nga xam ne amuñu appétit noonu buñ koy boole ci li ñuy lekk noonu parce que day lakk graisse ñi nga xam ne ba tey dañu am jafe-jafe ba tey ci wàllu deret bi ni muy doxee mu ngi noonu buñ koy jëfandikoo baax na trop surtout gis nga jamono sedd beeg yu mel noonu moo tax wàllu soj ak yu ma xam yooyu noonu bakkan yooyu di seen nag yu mel ne yooyu yëpp boo koy jëfandikoo dala ciy dimbale ba tey ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe ci wàllu lekk mu rees noonu buñ koy tucceel ci li ñuy lekk noonu la mel baax na ci trop ñu am cholestérol nii ba tey nga xam ne dañu am graisse wala diwlin boobu nga xam ne day yëg àgg dayo boo xam ne bu fa àggee jafe-jafe yu bari lay indi ci wàllu wér-gu-yaram kaane moom baax na kon gis nga ko yii boo ko seeta méttit wàllu méttit li ma wax noonu boo koy jëfandikoo yàlla mën la ci defal tawfeex ak sax yoo xam ne tey àgguma ci waaye ci tënk rek nga xam ne tuuma ji daal bari na lool waaye wante nag ëpp gi la problème bi yëpp ëpp la ay sama ma ko lekk sama biir bi tàng naa ne waaw nit ki feebarit ku ne am na lu may bañ fu ne da nga dem ñu ne la bàyyil suukar wala nga dem ñu ne la bàyyil xorom loolu taxut xorom bon kaane it noonu waaye ku koy lekk bu yem moom yii mën a wax yëpp da nga ko gis sera ba ci bopp migraine yi am bopp yooyu di métti bopp xaraaraan yooyu nga xam ne xam-xamu lan la moom itam boo koy jëfandikoo baax na trop surtout ci wàllu neer yi wàllu sëddi bi parce que day tax communication bi am diggante cerveau bi ak neer yi mën a dox normal loolu itam ba tey baax bokk na ci ay njëriñam yoo xam ne moom kaane koy jëfandikoo wante mooy ñu def ko mu yem amaa nag ñun ni ñuy def nga xam ne da ngay tibb sotti lu ëpp loo xam ne kenn xamul lan la loolu moom wax dëgg yàlla baaxul loolu bu dee loolu moom waaye bu dul loolu mu yem comme ni ñii di yemee nii lu ko gën gisuma ko lu ko gën ci li ñuy dundee ci bokk ci ñuy dunde ndax moom dafa bokk ci ñuy dundee kon ay njëriñam a ngi noonu ba tey ñi nga xam ne day am cholestérol boo xam ne dañu bëgg mu gaaw a am doomu kaane rek wala ñaar yu yem nga def ko ci sa litre ndox teg ko bu baax nga teg di ko naan par kaasu ataaya rek nga def ko set ab biir léegi nga boo demee boo ko nataate ñu ne la wàcc dëgg lay def comme kaane boobu surtout ci wàllu cholestérol bi kon wàllu métti cholestérol bi yëpp alhamdulilah wante nag la may waxaat daal yem gi maa nag luñ kaane ba mag ñi sax mën nañ koy lekk rawatina gune yi loolu moom ay lor rek lay jur waaye moom tuuma yi ñu ko teg daal tuumaay lu ne ca mbedd ma police la rek waaye lenn lu ci wér amul li mooy lor daal mooy lor gi yi neen gisees ëpp gi daal moom wala ku wérul moom moytu ko bu dul loolu amul moom ñëpp a yem yëpp ñoo yem nii